Assalamualaikum mbokk Sénégal ñu ngi leen di nuyu bu baax baax yeen ñi nga xamantene ñu saxo sétan sen chaîne YouTube MS Production ñu ngi fi tay fi nga xamantene moy Kër Massar joon bi nga xamantene fa lañ fekk ci ay kangam yu nga xamantene ñu wajal ñu ngi leen di wajal laaj ay yene mbir yu nga xamantene ma sha Allah dinañ ci wara tontu assalamualaikum serigne wa maalaikum salam da ngeen def ñu ngi leen nuyu bu baax way way ñu ngi leen di fay di leen dalal waaw fi ci Kër Massar siège réew mi fi boori kër madam Diallo ok ñu bëggono la yow yaay kan ci madame Diallo waaw man je suis le chargé de la communication bureau Kër Massar bu bureau politique réew mi bu Kër Massar waaw je suis le chargé à la communication inshallah ñu gis nañu né il est chargé de la communication mom moy rappelez-moi tour bi s'il vous plaît c'est Abdoulaye Ba mo chargé de la communication ñu nga xamanté moy réew fi ci Kër Massar Abdoulaye Ba yeen la ngeen nar ci Kër Massar waaw liñ fi nar day mom moy comme dañu bokku ci mouvance présidentielle lepp luñ fi nar rek mom moy ñu ngi djublu ci ay élection yo xamanteni soretul muy élection locale yi ñuy travailler rek ba nga xamanteni mouvance présidentielle bi day am ndam fi ça dañu remporter élection locale yi à 100% waaw avec accompagner réew mi ni mu accompagner parti présidentiel ñu liggéeyando andando am fi ndam waaw lool dal mo ñu taxajuk. Est-ce que vous avez des projets yi nga xamantene yoy warna mëna tax né bo wa Kër Massar yépp jappalé bolalé bolo ba mën leen jox ci fi kay fi nga xamantene moy li ngeen soxla wa projet yi mom moy projet état bi rek xam nga ñun mënuñu am ay projet yo xamantene yu wuté yu fi état bi tek donc problème pour Kër Massar so leen ko xolé li ci gëna bëri inondation la ak mobilité da fokk na ni lolu état bi def na ci djégu yu maga maga mag xeyna peut-être amna côté yo xamantene amna ay manquement day duma ne sax ay manquement la parce que su fekkone ni peut-être amul lu nit ñi xawa yakh bon sax ndox waru fi won taxaw parce que ñu yagul rek gis ngeen fi ay vidéo yi nit ñi woné ay regard ñu ay canalisation yu fat de lolu rafetul fo xamne dañ fa def ay milliards waron nañu au moins ku nek participer ci développement bi xamne ndariñu Kër Massar la benen bi mom mobilité bi la de mobilité bi mom soko xolé lepp fi la rek place bi rond point bu mag bi la point bi bis bu paré fokk na ni ñu out garage yu bax pour auto yi ak marchand yi ñu outal len bu bax fi ñu nek comme fi leg département la Kër Massar je pense que problème yu bari dina fa wañé ko waaw lool est-ce que am ngeen ay solution yi nga xam tane tek ngeen ko d'abord ay solution yi nga am yoy problème yoy lay nga wax ni est-ce que yow am ngeen solution yo xam tane yow bu ngeen ko tégué rek lo warna mëna dégager wa xam nga solution mom ci état rek la mëna joggé parce que état moy programme mérite limuy def rek compétence bi nga xamanteni mom la mom mu accompagner état wa donc man je pense que problème bi yep il faut que état moy def les moyens parce que amna grand travaux yo xamanteni individuellement mënu ñuko régler maire bu ne mëna ko régler mënu ko parce que dul sax compétence am maintenant su ko état régler sensibiliser nak population yi ñu baña yak parce que lool mo ci gëna am solo parce que su état liggéey population bi yak wala bloquer dara du dem wala ñu bayyi ñi ñew ci ñu def ay regroupement anarchique yo xamanteni peut-être moy indi ku nekk bëgg tek sa table jaay fu nekk loolu tim doxalul dëkk bi waaw garage ñaga ñay ñu réglementer ko ñu xam fan la wara nekk suñ ko mëne sorel tout sax duggal ko ci forêt bi mais baxna ñu bayyi voie publique bi mëna dégager wu bu baaxa baax auto yi nga xamne dañuy stationer wu fi nga xamanteni def nañ fa deux voies mais maire bi def liggéey ñu sabo len ba nga xamanteni leppay dégager wu man je pense que tout le problème de Kër Massar problème de mobilité la ak inondation wa li ci dess li mom fogg na ni su amé yenen mesure d'accompagnement yu ñew rek je pense que département bi day dox mel nu mu wara dox mel nu mu wara mel ouais merci beaucoup pour question yi la merci beaucoup yene ngi won sen chaîne YouTube MS Production ñu leen di remercier bu baaxa baax sen tour jere jeuf merci beaucoup ñi ngi waat fi ni jakarok suñu yaay ba yu baax yi wax fasiyene len laaj ben laaj bu ndaw rek assalamu alaykum alaykum salam ay si jam yow yaay kan man may fatla yaay fatu an ñi ngi fi tay jakarok fatu an tay fasiyene ka laaj li nga xamanteni rek mom mo bok ci rew mi fi ci Kër Massar fatu an la ngeen nar fi ci Kër Massar yi assalamu alaykum d'abord ma nuyo ñe ba pare suñu objectif fi ci Kër Massar moy
génn and ak askan wi liggéey donte ñong ci kawam sax mais comme ta jafé jafé yu nekk ci kër ma sar ñepp gis nañ ko ndox mi wër ñu ngi wër semence bi ci jeune yi santé bi yoy yep suñu objectif dal moy xex lool lool joge fi lool lañ bëgg ndax am ngeen ay projet yi nga xamanteni bu ngeen ko téggé rek lool yëpp dina mëna daj suñu projet bi ñu am dal fi mel ni mom suñu espoir deug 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 moy madame diallo moy c'est notre solution à kër ma sar té xamnañ ni bëss buñu ko téggé ci bop li bi mairie bi liñu bëgg yëpp ci santé bi enseignement bi environnement bi mom rek moñu ci mëna génné ndax da ko fékkone muy liggéey ci loolu muy dox ci loolu à chaque fois loolu moy yittém kon yaakar na ni mom rek lañ am yaakar ni mom moñu gëna génné mëna génné fofu est-ce que mom amna ay solution xam bu ko téggé rek lool non yëpp li nga wax ni yëpp comme ko nénga mbaram bobu moy sen moy solution bi est-ce que mom amna ay solution yo xam na bu ko défé rek lool yëpp dina problème bi problème kër ma sa bu mu am yëpp lool yëpp dina dé waaw solution day am ndax chaque jour à chaque fois amna ño xamné dañuy liggé à côté de la santé am ño xam ñu ngi liggé ci côté environnement bi ci enseignement bi chaque jour dañuy nek yo suñu programme bo xamné dañ koy définir pour local yi mu ñu travailler comme ça pour mëna def dal luñ suñu objectif atteindre son objectif inshallah merci beaucoup madame waaw merci beaucoup ñu ñëw fi ci MS production ya ngeen jëf fayna la ba ya ngi am jamm bu baax ça va alhamdoulillah tour bi naka la Mam Diara alias Jama Noir Machallah Mam Diara alias Jama Noir dama bëggon laj jamana yow lam mo la indi fi tay Waaw madam Diallo mo ñu taxo juk mu nekk ki nga xamantene nak machallah ay jëfëm jéggi na dayo nekk ci koñ bi avant ñukay proposer nan ko da ngay jéma xëccu mekké massage madam Diallo day def sax événement won def ay enveloppe di dimbali neew di doole ku ñew jambat ko sa problème madam Diallo da du la koy défal gratuitement amul bor amul dara madame Diallo ken du mom legui nak ci la ko nit ñi ne pourquoi pas yow li ngay def ni yep do xëccu médica massage di dugg ci ndox bi di jappalé nit ñi pour ndox bi dem hmm di joxe sa xaaliss si gratuitement di jappalé nit ñi pourquoi pas do xëccu médica massage bi mom tamit mu tok xamna après mom tamit mu ne pourquoi pas ci le défé li nga xamantene moy di jéma projet candidat pour xëccu médica massage Machallah machallah xar ñu jappalé la ci machallah ndax paré ngeen yeen wa jeunesse surtout wa koñ bi yeen ndax fi nga dëkk est-ce que yeen paré ngeen yepp pour jappalé madame si paré na parce que daf ko jar en fait madame Diallo jaral nañu ko té ñun ñi ci ginnawam té fu mu woo dañuy wuy ci inshallah parce que ku dëkk kër massage ay doomam dëkk kër massage ay sëtam dëkk kër massage mu yéwo kër massage yoy di ko sonal mbotti buñuy jang di ko sonal bu génné di jaar ci ndox bi koku bu né bo léma falé ma défar ke massage war nañ ko mëna gëm parce que mi ngi xam li nek ke massage souffrance biñu dund ci ke massage mom xam nako parce que mi ngi koy dund voilà voilà merci beaucoup interview production taxaw ak nga xamantene moy nga xamantene ah lay lay dinañ la sentu salam alaykum ay salam ñu lañ la bu ba fay nañ la bu ba yow yaay kan man ma ndey job machallah ndey job yow yow na ngeen napi ni ci keur massage man may responsable femme keur massar rewmi yalla la motax nga andak madam bi lan motax ma andak madam am ci mom confiance ak régler ak don nit ko xamni nit ku deggu nit ku tek ay mbiram ci yoon nit ku nango dimbali doom adama nit ku nango sonu keur massar di daj keur massar lu nek mu di ko daj ma andak mom nak tay ngir beug nak ñu liggey keur massar liggey bu muccu ayib ndax fi nak bo beugé dégg dégg madame Diallo moko mom waaw gis na ni tay yene wa wax keur massa keur massa tay dafa bëri ay problème yi nga xamantene ba légui amagul solution kon lu ci melni tata ndox yi inondation yu bëri yoy non ndax lool non mom tamit madame amna ci solution wa lool mom dëgg la waye lool mom ñun li ñu mëne lepp ñu ko ci def ndax chaque jour ñi ngi jël suñu doolé ak suñu xalaat lepp diko Yeah.
Madame Kébé, oh, machallah, yow lan mo la indi fi ñew fi rek pour jappalé madame bay ndax dafa nek nit ku bax ñu nek suñ gox bé mu soli lool ken sékkuñu fa ken sétuñu mu nek jigen tak ndigam ñew fekkuñu ci gox ba zone bi ñu dëkk zone de retardement la bari problème bari jafé jafé lu nek ñukoy dund waye mom xolul dafa xous tak ndigam japp jall ñew fekkuñu and ak ñu lol nak motax tay minute ñu fekk liko ci bëssam bi lepp lu mu nek rek ñu bokk ko ak mom and ko ak mom ba mu jeex te buñu sañoon and ak mom ba tek ko ci kër mère kër ma sar bi ndax liñu bëgg suñu gox bi mom rek moñu ci doy parce que jigen moy xam bopam jigen bu nek xam nga jigen te mom mi xam nañu xam li ñuy dund ak suñu njabot kon confiance bobu ñu am ci mom motax ak doylo ak mom ak gis ko mu takku ndigam liggey nek liggey kat fam batante ku am fulla am fayda am dignité am personnalité lolo tax ñu ñu takku nek ci ginnam diko jappalé rek waaw inshallah dégg na ngay wax fam batante paré ngeen kon sa wadir ko paré ngeen trop trop pour and ak mom bu mu jeex paré ngeen bu baaxa baax bu baax pour and ak mom ñun lepp luñu am rek jox nañ ko ko inshallah dégg nañ la yaay way nuyu nañ la ñang lay fay ya nga am jamm bu baax way am jamm bu baax man may présidente touru wa zone de recasement 2 kër ma sar ma sha Allah yow lam mo la indi yow tamit tay fi ni ñew soutenir suñu leader madame Diallo nax yaakar na jigen jigen rek moy sa morono jigen ta mom nga mëna jappalé pour mu jappalé la suñu jeune bé yag nañ fa lool dégg nañ fa ku ne mais fi ñu nekk ci Rukuba mom rek mo ñu fa fekk ñu fa fekké fekk nañu ci suñu mebet suñu bëgg bëgg waxtaan ci ak ñun limu wax ak ñun dal suñu xel ñi ñaan yalla nak mi nga xamne moy joxe maire bi yalla nako suñu borom tek ci loxom mu andu ka ak wa keur massar yeb ñu and ko liggey bu rafet ba fep fo dem ci keur massar waxuma la tatawu ndox way luy ndurok ndox doto ko fi gis dimbali jeunesse bi nga xamne liggeyuñu dimbali jigen ñi nga xamne liggeyuñu ak goor ñi nga xamne ay borom keur lañ te seen loxo jottu seen ginnaw ñun suñu joon bi bim fa ñewé ñu wax ko suñu bëgg bëgg dafa ne tay su doon luma am sama poche dama len koy jox way yalla dogal na nak limay wut lay wut way bis bu ko suñ borom sotale rek di ngeen xamni yorna keur ma sa ñu koy ñaanal nak yalla mi nga xamni moy joxe mu jox ko ñu and ak mom ndax jom lañu gis ci mom gem gem lañu gis ci mom deggu lañu gis ci mom te ñun lo rek nek ci ñun bëggu ñu leen lu andul ak deug ak diine contane nañ ci mom nak motax ñu xey ñewal ko ni baye suñu yitte yépp parce que amna ñaar xew ci koñ ba me yépp lañ fa baye ngir mom ñu ñaan yalla mu yeggal ci sagom yalla jox ko maire bi su gëne ci mom contane nañ ci mom daal merci beaucoup di nuyuwat madame Diallo borom colère gi madame Diallo mi meuna jox nit ciirem ab imam de tiegu timis jafena waye luko jar lu nek moko jar so dege ñu ne xamuma numay def sama waji la meuna defa tax so gisse waxtu yu jot nu tok fi di jaadul ci ñun ñum neen keul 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 mané ah nit ku bax de day wayef wayef nak la ci seigne touba waxon rek mo wax mo jax xew seigne touba dafa jël saagu def ci gerte bam fess mu takko djel saxu def ci souf bam fess mu takko wo ben talib ni ko jafalal ma neeg bi nank debu ken yeb mu jafal neeg bi tak mu na samay saxu ngi ci bir de ti bu mu bëgg mu malak
ñu ñuy dugg ci bisak ni den taaku gerte bi génné ko ni jakk saako suufu mu gis ñu ne ko jakk mu de ñu ne ka señ amna ci saako bo xamné di sa tax mënu ko kenn mënu ko génné mënu ko ku dis ak dess manam buddi ku dis rek dess fo kon dis amul ben jëriñ kon wayef gog mu wayef nak moy suñu sabo bu togaay fi ñaaral bir mo moy xamna ni borom pass pass la limay ñaan nak mbokki jigen ni fi rew mi ku ci folu yeen ko fal ku ci folle ko yeen ko folli fulle jek fayde jek dogo bi jigen ñoko yor goñu yoru ñuko xale yi goori bar nañu ciow ak lembeur lembeur way yoru ñuko bu wota jete do leen sax gis ñaar kon man nañu ciow waye li fal di folli mom gënaaw yalla jigen ñi am nañ ci doole lool seen bokk mi ngeen xamni nak mom ngir fi togal borom fulle la borom fayde la waye am nañ ci mom yaakar ndax lan bi nga jekkogol nga and ak sey nit lo man def ko ci ñom bis bo jekko ñoñu do len fatte ki am ben tip bokk ko ak yow bis bu timé bagan yaakaane nan la ci mëna wo kon ñukoy ñaanal yalla yalla defal ko tawfiq bi nga ci xëccoo bu metti nak waye ma di la xamal ni tip bu xaas bu dul jeex soti fi tip bu ala gi dul jeex soti fi jël lu lewul joxe jël lo xamni du ala li bop liggeeyoko di xé passer passeré ngir ñu fal la bis buñ la falé xam nga noy dafa la nga lañ ñu defoon lepp la nga ci defoon bala nga ligéel kenn récupérer ko bam fet rembourser ko bam set soit bor lay doon wala muy salal jox na bëggo ko ñak ñu alal dafa sax ci xol boku ligéey mu lew la doko passer passeré doko ku leen neel nga ñaagal ko su boba bor la boy lepp la bu la yalla defé na nga jekku bor bi bala nga ligéel kenn fayu sa bor bu ma sekk nga continuer li la ci ñakoon jot na ko su ko defé na nga soko jox ndax su boba la la taxoon joxe xaar bi ndax mo don ci fal bu re boba jarutu ko fal dal dag koy def ci yalla tax and ak nit ñi bañu am ba nga amagul dara ngeen andano ñin fi dal yoon mi nek yeen ñepp ngeen da wutuko su ko defé su exjeté rek lu mu gis ko lu mu deg ngeen deg lu mu xam ngeen xam kon ñoo ngi leen denk suñu bop di leen denk ni ñun di wax deug yalla war nañu lu jaral tay suñu jotaay bi ñu top ci heure bi nga xamni war ñu ko fek kon ñi ñaanal madam Diallo tawfiq ak taysir yalla defal ko ko diko ñaanal borom kërëm ndax momit ku am yegg la kër gi lu fi xew da naan wol imam ñan lu fi xew kuy tak soxna kuy jeli kuy tuddu kuy dem fuñu jamm wol imam ñan ti lélé ci italé lé tollu ni wol imam ñan ni ko yu fa ko ci loxom su ko defé imam Cissé ñom ñu daal di koy lijeenté bu jeex kon lolu ak yegg la ndax imam yomb nañ fi bara nañ fi waye nak am domar yo xamne luñu japp duñ ko bayyi moy yu bax ni amna yo xamne xarfu tay lay am way xarfu dem amuñu xamé tay lay am way xam dem buñu amé xamé sa ñu gisé ko ñu yaakaar ni mom liñu gën yaakaar ñun ko fu ñuk ni yak bu farax dem wudi keneen lool na yaakaar ne gisu guñ ko ci jukkom bis buñu ko gisé ci jukkom nak ni ko fi ñuk momit bayyi ka fi ndax fulla lañu and ak nit waye buñu démé ba gis ni fulla joyu amerté woko ñu bayyi la fi tegg la fi ndax luddul yalla niin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad wa sallim ñangi ñaan yalla yalla defal leen ndam ci bu jotaay bi ngi jéggulu nak ci yoyé bi du fi jéggu du suñu ciobaré suñu sañu ndax man mi waxe yeen kat yalla xam déwon pla djëm leg kon xam nga guddé ci auto yi jafé nak de kalandu yé yoy da ngay war kon nak bokk na ci li nga xane mo jullé timis nak da daal yi wuti téwan pël ndax fofu la wara egg leg balay guddé yalla nañu yalla dafa tawfiq wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad wa salam ala man tabi'a jeul ñu tay bi jotaay bu taru bi deug yalla borom musoor yi tok wote wuy ci la rek degte la maagi jaajeufal ñepp di contant ci ñepp jeureujeuf ci wuy ci bi waaw lutax mané jigen ñi nak ndax te tay jigenu groupement président groupement ñom la wo fi pour waxtaan ak ñom ci li nga xamne mom mo xew fi ci kër massa ndax te nak dañoo bok ci grande coalition bi nga xamne mom moy la majorité présidentielle ñuy dem ci élection locale le 22 janvier 2022 le 23 janvier 2022 yalla dogal keur massar mu nek département bi nga xamne 6 communes lañ fi dag 6 communes yi nga xamantene keur massar nord la
ma dëkk fi kër Massar Sud yëmbal nord yëmbal sud jahay ak malik ñoy ñoo composé département kër Massar ñuy dem jogante nak parti yëpp taxaw man ma bokk parti réew mi bu Idrissa Seck président Idrissa Seck ñëpp xam ko mu dox loxo Macky Sall pour vraiment ñu liggéey réew liggéeyal réew mu doon lo xamantene lolu courage politique rek ku am courage politique rek mo koy def ndax ci dafa dem élection présidentielle mu jël deuxième Macky Sall génn premier génn deuxième mu wara nek chef de l'opposition yalla dogal réew mi mbënd ki bi ñëw fi mu tuddi mbënd mi ñëw daw ñu joggé fa ñuy waxati fièvre bi dik fi moy pandémie bi yeuf yi metti lol ci aduna mu waxtaan ak président bu ñu gis ne wax deug yalla joxante loxo pour sauver Sénégal mo war mu bay li nga xamne mom moy ambition tek ko ci souf and ak président de la république jappale ko ci liguey bi ñun nak ñun ñi and nak mom ñuy ay ndawam ñun ñepp ñu bay lepp lo xamantene neex na ñu and sé ak mom nangul ko li nga xamantene loolu la def ñu nangul ko nak parce que visionnaire la xamna limuy def xamna fu mu jëm li tax mu def ko mom xamna ko té amana ñun ñi kenn ku nekk ci ñun waxtaan ak yow ba xamal ba tax ñun duñu def lenn lu and ak la grande majorité présidentielle ci loolu lañuy dox guddi ak becc kon nak wax deug yalla du lo xamanteni daf ñoo metti waye li nga xamne daf ñoo neex lool parce que dañ ngay liggéeyal sa askan suñu askan lañuy liggéeyal gox mi nak ñi fi nekk ma ngi leen di ziar di leen jaajeufal ñi nga xamne ma ngi ñoom ñoo dëkk fi unité 6 unité 9 ak daru misal ñi dama leen bëral nuyu dama leen di bëral nuyu ñi nga xamne ñoom la dëkkal dama leen di bëral nuyu wo fa joge ma dem bar Seigne Touba dem bour soxna yi ma dar ñuy ay jambar fakk teug ñepp xam leen ci kër ma saar wax deug yalla ñu nek sama wër guddé ak bëcc and ak sama jeunesse bi nga xamanteni ñi ngi ni bobu ma commencé politique ba légui ñom ñepp ñu ngi sama wër ñom it sama leen di bëral nuyu sama dëkkalo wax deug yalla ñoo duma tayi ci leen bëral nuyu parce que dañ ma bëgg rek te yalla tax Marem Beng ngi ni tok Bintou Bey ngi ne tok ñeneen ak ñeneen ngi fi sama xarit bi nga xamne moy Daba Gueye nga xamne mom mo yore groupement yépp fi di len defal formation mi ngi ni tok suma ne damay lim tay duma fi joggé suma ne damay lim tay duma fi joggé wa rekasma ngi ni tok and ak sen président bi ñi naan Mbayang Mbayang beral na la nuyu way ma sha Allah vraiment kep ko xamni tuddu ma sa tour rek nga jéggal ma wayé sama xel ak yépp groupement yi tok fi ñepp ku ci nekk yow ya ñew sa gannaaw ya nga bayyi ci gannaaw té lo fo joxoñ fofal kenn ku sék dem na ba ci yow waxtaan ak yow wax deug yalla yaakaar nañ tay buñu laajé ah war nañu mëna jot way dañoo yoré nak kilifa ambition nak mi ngi fi parce que yag nañ fi liggéey nak yag nañ fi liggéey and ak suñuy ñooñ di liggéey def fi nak ma sha Allah lo xamne ñu mënuñu ko wax waye ñu ko jëflantel ñoom dinañ ko mëna wax di liggéey nak Kër Massar ma sha Allah boba légui 2007 avant président créer parti ñu ngi ak mom ben mu ñu créer parti ñu ngi ak mom ba mu dem rejoindre majorité bi ñu ngi ak mom kon nak yag na ken xadimul te du ben poste bo xamantene ci nguur la joge ñew ci man lu moy sama ñak lay jël diko and ak nit ñi imam wax na ko fi legi ba tax na nak tay bu ñu waré dem ci jongante ñu laaj man ndax da ngay nek maire Kër Massar wala do nek maire Kër Massar warna mëna taxaw jakkaru yeen waxtaan ak yeen Kër Massar Nord nak ñun ñofi dëkk
ñun ñofi dëkk ñun ñi ñofi dëkk ñu wara bayante xel bu baax ñu xamni ñun ñofi dëkk ñu xol bu baax lu ñuy def yété rek la nak ñu xol bu baax fu ñuy tek suñu tank ambition bi nak buñ mané ndax am nga ambition pour nek dama naan waaw amna ambition pour nek kuy politique am nga ambition waaw dama la wala dëkk kuy politique amo ambition bobu né am nañ ambition ambition baax mais comme dañu yor ay kilif té ñu né la conférence des leaders ñu ngi waxtaan ci kaw di xol lan lañuy def pour mëna xol ka nga xam té koku lañuy jital fi duñ def lu muy ñom ñu bayé leen kaddu bi ñom ñu waxtaan seen biir ba xam xamé loolu mo waral tay woté waye ambition bi mo mu ngi loolu da ngeen ko xam bu baax taxaway baangi fi ambition baangi fi courage baangi fi pass pass baangi fi té leadership baangi fi té war nañu nak fexé ba jigen ñi tay jël maire yi parce que jigen yaay la jigen soxna la jigen moy lepp kër jigen la kon tay yaakaana maire yi buñ ko joxé jigen ñi lu bëré dina soppé ci Sénégal waxuma na waxantuma na kër ma sa ndax ci li fi am am xamnañ li fi am xamnañ ko jarul sax ñi ci del jarul ko sax wax deeng yalla pour bañu guddal rek té comme damay def conférence de presse ak journaliste yi dama néwon rek tay waxtaan bi la fi indi pour waxtaan ko ak yeen dinañu bayyi nak oratrice yi ku ci nek ñu jox la dinañ jox sama président des femmes président des jeunes filles dinañu jox responsable des jeunes ñu waxtaan ak yeen buñu noppé invité yaangi fi aussi dinañ leen jox cadeau bi ñi nga xamantene ay jigéen faq teug lañu yoré seeni mbotaay yu maga maga mak fi ci kër massar nek ay responsable yo xamné kenn na tagu ci kër massar kon nak may gëreum ñepp di sant ñepp di wax né rek fofu la yémalé waxtaan ñu ngi déglu suñu leader di leen xamal né ñu bayyi ñu xel parce que ñi ngi fi ci base ñu bayyi ñu xel lepp lu ñuy waxtane ñu xamne am nañ fi ay jambar yo xamanteni duñ leen mësa wor te ligéeyal askan wi rek lañ leen di defal jërëjëf ñass bobu légui ñun ñing koy ligéey ci kër massar nak kër massar depuis bobu légui yagna ñi ngi ligéey ligéey bu amul arrêt motax bu ñu am sañ sañu taxaw ne fi kër massar ñoko mom ndax bi mi metti ño fi nekkon kon tay buñ déme ba lepp ñu naan ni wakna kon ñun ñoo fa la nek ndax ku ne xamna madame diallo limi dacc ci jigen ni madame diallo mi ngi ci groupement yi madame diallo mi ngi ci formation yi madame diallo mi ngi ci ndox yi tay madame diallo mi ngi ci ñi febar madame diallo lepp lo xamna dal askan yi soxla nañ ko mi ngi ci and ak ay jigenam guddé ak beccëk di ci juk di ci taxaw motax nak li ñuy laaj suñu waréf la ndax li ñuy laaj ñun dañoo yaakaar ñun ñoko mom ndax nak ñun ñoo fi dëkk té liggéey nañ fi base bo xamni ñun xamna ni carrément Macky Sall bis bu ñu défé li ñu bëgg muy maire nord bi li ñu wara liggéey dañ ko fi liggéey ndax xamnañ li fi nekk xamnañ fëd yi fi nekk xamnañ yeena ko fa agalé wax ji dañ kay wax fi lu jëm dañ koy waré ñëmé ki moy suñu candidat ci ni wala sina ndax mbolo moy doole dé té buñu ya fousé bañ jël nit té gat ko suñu kaw dañuy dëggaté rek té kër massar nak dëkk fi nañu fal ñi fi dëkk waye ku babé ko sa all ba nga bëkk ka fal nga xamni fi ken dong la fi ñew wala leg leg mu tok beur bu ko neex mu sok fe ñew lool non ñun dañ sé sonu nañu xex pour mu nekk candidat bu jaré ñu genn mars taxaw wax nit bu la lënd jaralé dala kay jaral amuñu luñ ci ragal amuñu luñ ci tit yaay suñu candidat ta loolu am du luñu ragal dé buñu ya fousé rek ñu jaar suñu kaw jitalañ ñu té bobu ba légui ay gor ñoo ñu ngi ñuy jital
jël suñu suusi di ko chaxax chaxate jël suñu dom di lu toroxal inondation bi metti lol keur ma sar metti lol yoy xawño ray do gis sax ku yëkëti sax musiker jox la bo février do faju ñaata hôpital ño fi nek ñaata hôpital ño nek keur ma sar garab fi la gëna séré keur ma sar ñi fi dekkul ño ñew xatal keur ma sar do am sax fo jaar dañuy jaay ba jaay territoire bi kon nak mbéjum kanam boroma kay fajal bopam té li nu muñoon bo ba légui di muy nuy metti ñuy muñ ci suñu xol nan ko fajé ji sang bañ gatch ga bal ñu fa ag nak dafa am combat bu nu mëne bismi ki tay buñ juggé quartier par quartier lan kay wéré pour mu nek candidat té lool nonu ci moy seen loxo assalamu alaykum ma ngi nuyu suñu papa yi fi tew ak suñu yaay boy di len nan jërëjëf gis nañ seen taxaway fokk na ni luñ fi waron wax yépp nit ñi wax nañ ko ñun jeunesse mi nak dañ ci tek astute rek parce que fokk na ni jeunesse de développement la bokku té ñun tay kër ma sar fokk na ni waratu ñu wax sax que lu fi madame dia diallo def parce que ñom xamal nañ ko seen bop ils le savent bien parce que tay ji lu pikine am fini kër ma sar lay juggé té dañu toll ci jamono go xamantene comme suñu yaay nuñ ko xé dafa toll ñu ñam jigen man damay naan dafa toll ñu ñam madame diallo parce que nit bo xamantene bobu ba légui ci ay moyens bopam lay démé wa dëgg fa yalla lolu kër ma sar yépp mën nako cédé ci télé lay wax awma luma ci ragal autorité yi gisunu leen mairie kër ma sar gisunu leen parce que fu démé ba inondation di am kër ma sar ñun jeunesse yi di juk di def porte à porte pour mëna jënd ay machine mëna gënné ndox yu am fi kon nga xamné liggéey amu fi donc ñun lan lañuy ñaax autorité moy président Macky Sall ak président Idriss Seck moy ko ñun dañu soxla ñu falal ñu madame Diallo fi ci mairie Keur Massar Nord ñun loolu lañ soxla ñun jeunesse bi té tay fokk na ni jeunesse bi fu mu démé ba wax suñu yaay ñi tay jéxal nañ xol xol rek lañuy waxé parce que tay ñom lepp luñuy wax ñun la té ñun tamé luñuy wax ëlëk pour suñuy doomi ëlëk la té fokk na ni tay avenir Keur Massar ci suñu loxo la né sakantu suñu yaay nga xamné depuis tay su suba ñu ngi fi taxaw donc ñun dañuy ñaax ñëpp ñu ñaax tamit may ñaaxa tamit jeunesse Keur Massar di ñaaxa tamit suñu yaay ak suñu papa yi il est temps que ñu jël affaire ci suñu loxo xol ku ñu neex ñu fal ko té madame Diallo fokk na mo ñu doy suñu doy lu won duñ fi taxaw amuñu temps bu ñuy perte té ku waaw té ñun mo ñu doy waaw té li dañ koy wax a ci kaw wax ko ci souf té loolu lañuy réclamer ñun ñun jeunesse Keur Massar té ñun ñëpp ñoo ngi ci botu ci ginaaw madame tour sa ak tour ak sa sante ganaaw buñu sante yalla julli ci yonnante bi sallallahu alayhi wasallam du ñaanal du gëreem suñu ñaari wajur ñu ngi nuyu mbolo mi ñëpp fi di contane ci jotaay bi tay wax deug yalla rafetlu ko lool tay lu waral wote bi nak mom moy dañu wo nit ñi pour waxtaan ak ñom ci mbirum Keur Massar ci mbirum Keur Massar ci élection locale yi ñu jëm ak ci lepp luy problème Keur Massar ndaxte ñepp xam nañ ne ci coalition présidentielle bi la bokk grande majorité présidentielle moy ma and ak président Idriss Seck bo ba légui ñu nekk ci terrain bi di liggéey ñu def Keur Massar département tay nak wax deug yalla ambition comme niñ mako laaje amna ko wax deug yalla waye nak samay kilifa mom duma len djegi muko comme ñom ñoy waxtaan ñom ñoy wax ka nga xamantene mom mo fi wara ne dinañ ne tek deglu len waye li len di xamal ne competence baangi engagement baangi fi te liñ ñuy meuna liñ ñuy denk bu fekke ne ñun lañ ko jox dinañ ko doxal numu waré ak nuñ ko bëggé ba taxna ñu ngi leen di bayilo xel ci lu bare fi ci Keur Massar ñu ngi leen di bayilo lu bare bayilo xel ci lu bare fi ci Keur Massar ñun nak ñu ngi ni and ak jigen ñi mbotaay yi federation yi ak bép
képp ko xamantene am nga fi dayo ñu ngi and ak yow ma ngi gëreum bokkar bokkar anamu mom mo ñu nekkal ci inscription inscrire nañ fi 1000 et quelques personnes fi ci inscription yi passé parti réew mi loolu la tek ci table ci ñi ka ñi demb rek la doon réunion man may plénipotentiaire Keur Massar les 6 communes de Keur Massar man may plénipotentiaire demb lañ doon waxtaan ku ci nekk indal na ma li nga liggéey té parti réew mi tek na ci table di li nga xamantene fu mu téggu rek dina daanel balance lolu nak nañ ci baye xel bu baaxa baax ti lepp lo xamantene ñu ngi koy waja def ñu leen koy ñaax nak waxul ñu leen dañ leen di forcer la main dedet parce que ñun kilifa mom kilifa rek la tudd bo amé kilifa mom da nga nan tek deglu sa kilifa fum la tek lo nga teggu fofu lum la wax nga def ci ci lolu lañ nekk bo ba legi musu ñu def leneen lu dul lool kon nak ñu ngi gëreem ñepp nak di sant ñepp di wax ne nak jeunesse bi aussi ñu ngi leen di gëreem di leen sant di sant kilifa yi tamit ñi nga xamne ñom la andal boba legi pa ciow nga ni taxaw tonton tiama nga ni xaw sama papa nga ni taxaw cheikh ndaw nek chef de quartier fi ci daru musal di gëreem sama imam ba nga xamne koku man mako tanal sama bop muy sama kilifa nak duma ñëwé ba legi dama wëru ci boba legi lu xew sama kër gi suma saxate sax mu daw ci imam cisse kazalika mom mak mom ñew dëkk fi indi cisse ñom ben yoon sen ñaan jugul ci man fuñu tollu dañ ma nan yow lan lañuy xaar ba legi pour def la li maneko bu joté rek yomb ñu da ngay gëm yalla yalla fi ne leneen neew fi ñu ngi lay plébisité sax di gën ñek ñu ñu nek ci fa ñu xulen tacc leen ñu xulen ñu xulen deug la attente bi beurina lol parce que Keur Massar tout est problème fi lol laal rek day metti te boba legui ñu ngi and ak gor di and ak suñu jigen ñi di and ak suñu population nek ci choono bi di and ak ñom di xeyendo ci choono yi di gontondo ci choono mi ngi ni sama fi gis ngeen ndox mi ne demb fi gis ngeen ko yene ko gisal sen bop talibi auto mu nutu fe jaar yene ko gisal sen bop fu ne daw nañ fa pour jele ko fi xam nga ay jaar naxé lolou dafa fay jeex ñun ay solution lañu bëgg ay solution structurelle waxu ñu tay mu ñew ñu ne ciap ciap dem ay solution yo xamantene day population dañuy teud nelo bay xando man ci lolou lay dox population yi la bëgg ñu teud nelo bay xandor buy taw kenn du xalaat ne bu suba sama dom dina lap ci ndox mi wala sama biir neeg dina fess té man nañ ko war nañ ko mëna dox ak suñuy population donté état mom mo yoré prérogative bi way dinañ ci dox ba fu suñu doole yam té xamna né bëss buñu bu yalla dogalé limuy dogal xañna ci ñun dinañ ko mëna dinañ ci mëna dox ak population ba safara am lool la ndax té fim né ni dañuy woté ba son amo kenn ko waxal da ngay daw ba son do gis tay fekke ne tay man amone na taxaway ndox mi du fi taxawal du fi yenn fanan ndax te population choono yi ñuy am fi sama xalé yi dañuy febar li ñuy jënd ci ordonnance xamu ñu numu toll mag yi ñi ngi ni sonu kilifa bo gis am na ñaxare kilifa bo gis am na ñaxare kon nak ah ñun ñoko gisando waaw dafa jot nak dafa jot parce que gis nañu jigen ñu ne jigen ni tay buñu defé statistique ci tay ci Sénégal ba mu daj sur les 552 wala 57 communes légui 14 jigen ñom ñoy fi ay maire 14 té ñoy sen gestion dañ leen jox ay prix lañ leen jox ci yorine bu sel do deg fuñu détourner lepp lu dugg budget ñu ngi koy def fu mu wara dem té ñun ci ñoñu lañ bëgg bok
nañu jox jigen ñi li ñuy war parce que ñun 10% lañu laaj ñu jox ñuko parce que 14 jigen nak ci 552 commune lolu xana Sénégal sax war nañu xolaat suñu bop nak waxuñu réclamé wuñu parité mais 10% buñ ñu ko joxé rek dinañu mëna am ci mairie commune bu nek xana budé 6 commune ñu jox 3 jigen ñu goñ ñu jël 3 ñu jox 3 commune jigen ñi goñ ñu jël 3 commune buñ ko mënul ñu jox ñu jël goñ ñu jël 4 ci Keur Massar département warna mëna nek parce que là moi je m'adresse aux dames borom musor yi sumay am dara ñom ñoma kay jox donc chapeau bas aux femmes. Donc, je disais que bon, Keur Massar a été érigé en département. Donc, il y a 6 communes ici au niveau du département. Et nous, du Parti Réumi, nous faisons partie de la coalition, la grande majorité présidentielle. Et nous pensons qu'aujourd'hui, nous avons les qualités et les compétences pour pouvoir diriger. Mais nous n'imposons rien du tout. Nous demandons rien du tout. Nous attendons que nos leaders décident. Parce que c'est eux nos leaders et nous ne pouvons rien faire sans avoir leur aval. Aujourd'hui, s'ils nous choisissent pour être maire, nous serons ravis et nous ferons en sorte que vraiment qu'ils ne soient pas dessus. Nous ferons le travail comme ils veulent, comme il se doit. Il y a les inondations ici, les populations ne dorment plus et nous n'avons vu personne pour nous soutenir. Ni les maires qui sont ici, ni les autorités qui sont ici, ni les ministres qui sont là pour nous aider. Ils viennent pour endormir les populations et leur dire ce qui n'est pas vraiment, ce qui n'est pas prenable. Parce que moi je dis, si on vient donner une pompe à une population, sans carburant, ni soutien, chaque jour nous commandons ici du carburant pour pouvoir évacuer l'eau et jusqu'à présent l'eau est là. Donc nous pensons que sur les 552 communes, s'il n'y a que 14 femmes, le président de la République, nous lui demandons solennellement de donner les mairies aux femmes. Nous demandons 10% pour les femmes et je pense que c'est pas trop. C'est pas trop demandant. Hein. Ça c'est faisable. Ils n'ont qu'à penser aux femmes, ils n'ont qu'à donner les mairies aux femmes. Et vraiment, nous sommes compétentes et nous pensons que nous sommes assez. Nous sommes, les femmes sont vraiment des personnes qui ne détournent jamais les deniers de l'État. Et c'est les femmes qui sont les mères, c'est les femmes qui sont les femmes, la femme est une famille, elle est mère, elle connaît les problèmes de la famille. Donc, nous avons l'intime conviction que le jour où nous serons nous aurons vraiment la confiance de nos leaders. Nous ferons en sorte que vraiment Keur Massar soit un Eldorado. Oui. Je ne dis pas que je pose ma candidature. Il faut être clair. Ça, je ne l'ai pas dit. J'ai dit que j'attends que les autorités en discutent et nous donnent les résultats. C'est eux qui vont décider de qui doit être là. C'est ce que j'ai dit. Et je le répète. Oui, mais elles sont là. C'est elles qui ont demandé. C'est les femmes qui ont demandé à ce que je sois. Et les populations de Keur Massar qui ont demandé. Je serai d'avis parce que je suis ce que j'ai à dire. J'ai dit que j'ai des ambitions. Les ambitions, ça ne veut pas dire que... Ah oui, c'est tout ça. Parce que nous sommes vraiment de tout cœur avec les populations. Nous sommes dans leur cœur et nous savons ce qu'ils vivent. Et nous le vivons dans notre chair. Ça fait mal de voir les femmes dans de telles situations sans pouvoir faire quelque chose. C'est quelque chose vraiment qu'il faut revoir. Et donner les responsabilités aux femmes au sein des mairies, je pense que ça pourra régler beaucoup de choses ici.